أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk jullit yi mbokk daara ji albaaxisuuna fi fiqhi madahib al arbaa noo ngi leen di nuyu baax nuyób lislaam nuyu ba gën a tedd te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen di ziyaare bu baax a baax tey baalu xaq ñëpp te di leen ko baal di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala boole ci jéggal xadis bi ñuy fàttalante tey ñu ngi ko jëlee ci assaxaaba bu ñu naan abi said alxudri radiyallahu anhu qaal qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida shakka ahadukum fi salaatihi falam yadri kam salla athalaathan am arbaa falyulghi shakka walyabni ala ma stayqan summa yasjudu sajdatayni qabla an yusallim fa in kaana salla xamsan shafa'na lahu salaatahu wa in kaana salla arba'an kaanata targhiban lish-shaytaan rawaahu muslim. ñoo jëlee ci abi said yàlla na ko suñu borom doole gërëm mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn ci yéen bu fekk na dafay julli di sikk sàkka nag buñ ko waxee mooy déngi ci ñaari mbir moo xam am gala am ñàkk ga am yëpp sikk sàkka lañ ko tuddee ci loxo buñ ko waxee da ngay sikk sàkka ba xam ñett rakka nga am masalan ci biir tusbaar wala ñeent yéena jàppal ne ñett nga am mooy fal yulghi shakk ñeenteelu rakka ba na ko bàyyi fële jàpp ne maanaam ñetteelu rakka la am mooy wala yabni ala mastayqan summa yasjudu sajdatayni qabla an yusallim bu ko defee nag njëkk muy sëlmal ci julli gi na sujjoot ñaari sujjoot te mooy sujjudu sahwi fa in kaana salla xamsan shafa'na lahu salaatahu bu fekkee ne sikk sàkk ba mu doon sikk sàkk amul ci julli gi nee na ñaari sujjoot yooyu day mujjee tollante li nga xam ne mooy juróomeelu rakka ba maanaam mooy chafon li nga xam ne mooy juróomeelu rakka ba mu nekk juróom benn masala wa in kaana salla arba'an kaanata targhiban li shaytaan bu fekkee ne tamit maanaam sikk sàkk ba mu doon sikk sàkk la amu ci nga xam ne ñetteelu rakka lay sikk sàkk wala ñeent ñu ne ko jullil maanaam dollil benn muy ñeent te fekk ne yow maanaam ñetteelu rakka la julli woon kon boobaa julli gi dafay mat kon nee na ñaari sujjoot yooyu kon targhiban li shaytaan lay nekk maanaam day toroxal shaytaan yi ndax sikk sàkka li koy indi ci julli lu ci bëree bëri maanaam shaytaan yi moo koy waral kon sikk sàkka nekk loo xam ne li muy dal ab jullit ci ay julleem bari na lool sax kon bu fekkee ne nekkul koo xam ne dafa dëkkee ak moom liñ koy digal mooy bu sikk sàkk amee ba xam ñaari rakkaa la julli wala ñett na jàpp ne ñaari rakkaa la julli mu daal dolli beneen bu fekkee ne sikk sàkk ba xam ñett la julli wala ñeent na jàpp ne ñett la julli daal dolli beneen muy ñeent bu ko defee nag mu daal di sujjóot njëkk muy sëlmal kon xadis bi nii am na ñenn ci borom xam-xam ne ñu ci tegtaloo daan ne sujjóotu sahwi moo xam da ngaa dolli moo xam da ngaa wàññi njëkk ngay sëlmal ngay sujjóot kon ñu ngi koy fàttali suñu mbokk di ko fàttali mbokk jullit ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp barke alquran wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu